ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalal laaj ci seen jàngatu bés bi te nag dañuy wax ci benn crime yaakaar naa ni yéen ñëpp dégg ngeen mbir mi te ki ko def di ministre bi ñu dénk wàllum environnement maanaam ki ñu ne moo war a sàmm li wër suñu dundin ak lépp luy participer ci ñoŋal écosystème bi mala yi bokk ci parce que ñun suñu réew yi bañ na ko ba ay bàyyi ma lañ leen di dippee comme si que amuñu benn njariñ ci suñu dund. alors que seen nekkin ci àll bi bokk na ci li ñuy jox dund gu mucc ayib loolu ñi seen xam-xam màcc ci wàllum environnement mën nañ ko dëggal ak ay études yu wóor léegi nag yenn ci xeetu mala yooyu noonu ñu naan leen gazelle oryx wolof di ko woowee kéwal le ministre bi leen waroon aar di Abdou Karim Sall jëlee fi nga xam ni mooy seen réserve bi féetee Ferlo précisément ci département bu Ranérou ngir indi ko Dakar ci benn ferme boo xamante ni moom Abdou Karim Sall moo ko moom te féetee Mbambilor lam ci jublu woon nag mooy décoration puuk réew donte wedd na ko mais dañ leen wan ne li mu def jëfi maa tey la jëfi ñàkk a wekk Sénégalais yi la parce que li ñu bokk ñun ñëpp la bëggoon sàcc yàlla weer ko mais liy firndeel ni Abdou Karim Sall dafa yeb Sénégalais yi mooy tontam gannaaw bu mu bëggee transporter lu toll ci juróom benn kéwal ñaar ñàkk ci seen bakkan muy ab tontu bu ñàkk yar muy doomi aadama bu yëg boppam te nekkul la première fois daañu leen di tël ci vidéo bii nii yenn ci ay acte yu Abdou Karim Sall def te muy firndeel ni comme ni ko ndaw si waxee woon ku yebaate la ndax dafa def li muy def ba pare boole ci ñàkk worma gu mat sëkk. balaa loolu nag dañuy revenir d'abord ci ban contexte ak yan anam la Abdou Karim Sall defee jëf ju ñaawam ji door cee nag tirer ay conclusion. Abdou Karim Sall dafa yor benn réserve privée Mbambilor loo xam ni moomeelu boppam la état moomu ko kenn moomu ko bu ko neexee moom réserve boobu noonu chaque week-end mu dem fa noppalu moom ak i njabootam bànneexu maanaam yëfu privé la léegi ci la xëye bés moom Abdou Karim Sall am envie décorer ferme boobu noonu bi nga xam ni moo ko moom comme que parc bu Ferlo am na ay kéwal yoo xamante ni toll nañ ci juróomi téeméer mu ni xaaral ma dem fa sàcc fa ay kéwal ñun duñ ko woowee transfert d'animaux déedéet li mu def sàcc la te daañu leen wan ni Abdou Karim Sall daf doon sàcc ay mala yàlla moo ko weer léegi bi ñu transféré kéwal yi ba mu yegg si Mbambilor ci ferme bi nga xam ni Abdou Karim Sall moo ko moom ñu gis ni ñaar ci kéwal yi sonn nañ lool am nañ ay gaañu-gaañu ñoom Abdou Karim Sall daal di leen di jekkali révélation boobu noonu environnementaliste bi nga xam ne mooy docteur Cheikh Dieng moo ko def ne gars yi dañoo jekkali ñaari kéwal yi def ko dibi daal di koy lekk parce que li doomi aadama yi war a comprendre mooy gazelle yi oryx ñu naan ko kéwal seen yàpp dafa cher benn kéwal rek mën nga ko jëndee lu toll ci 50 millions wala lu ko ëpp maanaam ci benn bés Abdou Karim Sall lekk na suñuy 100 millions ba pare bëgg ko wutal lay. léegi bi coow lu jibee moom Abdou Karim Sall def na benn communiqué bu gudd lool ne dafay tontu mais li ñu mën a jàpp ci communiqué boobu noonu mooy nee na depuis année 2000 yi ministère bi ñu dénk wàllum environnement ak développement durable dafay gunge ay privé pour que ñu mën di récupérer ay animaux yi nga xamante ni bari nañ lool ci parc yi pour garder leen ci bërëb yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom loolu dëgg la am na mais balaa loolu noonu maanaam balaa doomi aadama ab privé di mën a dem ci parc wala benn bërëb jël fa ay mala yoo xamante ni Sénégal yépp ko bokk balaa loolu dafa am benn protocole boo xamante ni da nga koo war a respecter mais Abdou Karim Sall bi muy transféré ay kéwal di leen jëlee Ranérou di leen indi Bambilor respecté wul benn protocole maanaam anam gi ñu war a récupérer mala yi ci parc bi ñu ne ba duñ leen gaañ rax ci dolli transporter leen ci conditions yi nga xamante ni jaar na yoon Abdou Karim Sall respecté wul loolee lépp au contraire dafa meloon ni ku doon sàcc benn bu ñu sukkandikoo ci meeru Ranérou di Arouna Ba nee na ci heure couvre-feu bi la Abdou Karim Sall ñëw ci parc bi jël si kéwal yi maanaam guddi te ñoom sax yëguñu ko woon ñoom ñi fa dëkk doon fay responsable ci biir dëkk ba ñaareel bi mooy oto yi doon transporter kéwal yi jëlee ko Ranérou indi ko Dakar respecté wuñu conditions yi parce que ci ay maalu oto 4x4 lañ leen dugal ak conditions yu métti trop d'ailleurs loolu bokk na ci li leen gën a sonal ñetteel bi mooy Abdou Karim Sall avant muy transporter kéwal yi di leen jëlee Ranérou indi leen Bambilor xoolul ba xam climat gi ñu leen nar a yóbbu dëppoo nag environnement bi ñu nekkoon daan fa dund parce que ñun aussi laataa ñu doon def vidéo bi nii def nañ suñuy recherche def ay investigation ci kéwal yi naka la ñuy dundee ak seen nekkin mais Abdou Karim Sall pour firndeel wan Sénégalais yi que ni cuune la méritowul sax nekk ministre jëm ci wàllum environnement mooy gëstuwul ba xam kéwal yi dinañ mën a dund ci dëkkuwaayam bi nga xam ni moo nekk Bambilor xoolul loolu lépp ndax bu gëstu woon dina xam ni kéwal yi mu demoon sàcc au début maanaam bi ñu ñëw Sénégal 10 kese lañu woon maanaam fukk
réewum Israël moo ñu ko mayoon en 1999 te bañ leen di indi Sénégal dañoo xool ban dëkk ak ban climat la ñu mën a dund. agent wu parcs nationaux yi def liggéey bu ñuy wooyee acclimatation pour xool ba xam seen dëkkuwaay dina mën a méngoog suñu climat maanaam ban environnement mooy gën ci ñoom ci biir réew mi. jamono jooju réserve bi nga xam ne mooy Gëmbal la ñu yóbbu woon fukki gazelle yi nga xamante ni réewum Israël may nañu ko. Gëmbal nekk ci région bu Saint-Louis ba Kéwél yi demee ba miin ci la ñu leen transféré fi nga xam ne mooy réserve bu Ferlo maanaam Ranérou ñu nekk fa ci anam gu mucc ayib di def reproduction ba toll ci 500 kéwél maanaam juróomi téeméeri kéwél. donc Abdou Karim Sall bu doon ni ministre bu compétent la ku am xam-xam koo xam ni day gëstu dina xool processus bii yëpp laataa xelam doon dem ci transférer ay borom yi bakkan ni moom ba ñaar ci mala yooyu noonu daal di sonn mu jekkali leen daal di leen dibi lekk ko def li nga xam ne mooy je m'en foutisme. mais li gën a garaaw mooy waa ji muy Abdou Karim Sall dafa def après intervention ne moom il est à l'aise maanaam dara yëngalu ko ci jëf ju bon gi nga xamante ni def na ko. dama ne franchement je suis très à l'aise parce que li nga xam ne am na amu ci lu ci irrégulier amu ci lu ci lëndëm amul lu ci lu ñuy lax transfert yi ça a été fait dans les règles et dans les règles yi nga xam ne yu ñu waroon def yëpp def nañ ko. ngeen gis ni kon Abdou Karim Sall dafa ànd ak benn insolence bu jégg dayo ci mbir mi def na li muy def boole ko ak yaradiku gu mat sëkk alors que jamono gi ñu wax gi yéen nii bu ñu nekkoon ci ab pays de droit waa ji tegg nañu ndombal tànkam ba pare yóbbu ko ci yoon parce que loi 8604 gii aar mala yi na ci àll bi dafa ne ci article 32 képp ku salfaañe nekk nu yooyee mala war nañ la daan benn weer jàpp benn atu kaso teg ci nga fay lu toll ci 120 000 jàpp 1 200 000 francs te loolu la Abdou Karim Sall def tey loolu lañ ko waroon daan. te li tax mbir mi gën a yéeme mooy maanaam mbir bi mun na dem ba jël beneen dayo ba organisation internationale yi daal ci wax mooy xeetu mala yi mu rey moom Abdou Karim Sall muy kéwél yi dañu leen classé ci espèces yi nga xamante ni dañu raar dañ leen di sàmm dañu leen war a protéger. convention yu bari moo xam bu Washington moo xam convention bu Bonn moo xam convention africaine pour la conservation de la nature et des ressources naturelles convention yooyu yëpp dañu sàkku ñu aar xeetu mala yi nga xamante ni mooy kéwél ndax bu ñu moyuwul fekk ay at dootul amati mais malgré loolu lépp Abdou Karim Sall comporté wu tey comme un grand criminel ab defkatu ñaawteef di rey xeetu mala yooyu noonu doomi aadama yi di wax mu leen di jaay yara di ko goo xamante ni kenn xamulum doon. mais ñi nga xam ne yàgg nañ ko suivre moom Abdou Karim Sall jëfam ji du leen bett parce que wolof dafa ni baadoola moom mën nga ko solal bépp xeetu mbubb sang ko yiir ko mais di koy baadoola gi du mës a dañ ci moom. bu ngeen fàttalikoo moom Abdou Karim Sall ci weeru août 2019 ci bés bi nga xamante ni moom la ñu jagleel garab yi ci biir Sénégal moom Abdou Karim Sall la ñu lalaloon benn basang ngir mu jëmbat benn garab ndax lan da doon bañ dàllam yi tilim kon jëfi baadoolam gi tey du lu bees ci moom. kii xam ngeen ni ku koy yaakaar mu dugg ci àll bi affronter li nga xam ne mooy réalité bi ngir sàmm suñu environnement xam ngeen ni di nga xàddi ndax du kii mooy sàmm suñu alam du kii mooy sàmm li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk muy suñu environnement. lenn moo leen ñor mooy nekk ci seen confort di gundaandaat sàcc xaalisu sénégalais yi luubal doyatu leen léegi suñu mala yi nga xamante ni ñoo nekk ci àll yi la ñuy bàyyi ba guddi suuf sedd ñu dem sàcc leen pour décorer seeni moomeel moo tax Fatou Blondin Diop def ci def benn jàngat bu am solo. dippee li gaay yu mel ni Abdou Karim Sall di def mégalomanie boo ko déggee mooy nga nekk ci benn puukaréew bu métti ngandalu dem sax bay sàcc ay mala pour mën a wanewu bés boo amee ay gan. ci mégalomanie la bokk dem ba boo gisee les grands mafiosi bu ñu demee ba à un certain moment dañuy am domaine di wut ay animaux sauvages yu fa nekk. ñu koy tiitaroo donc ci espèce su mégalomanie gigantisme la bokk donc am nga yow loo xam ne xaalis doyatul kër doyatul terrain doyatul lépp lu nekk ci dëkk bi ñu ngi koy jël léegi rabu àll yi tamit ñu ngi koy jël donc dëkk bi lépp amuñu dara lu ñuy xeeb amuñu dara lu ñuy bàyyeel askan bi léegi nag ñu ñëw tamit ci côté indiscipline bi parce que boo bëggee sénégalais bi ci mbedd mi su respecté wul état d'urgence nga jël ko di ko dóor ba mu dugg ci këram bu solul masque nga defal ko contravention mais kii def lii loo koy def. bonne question. kii def lii loo koy def donc bu ñu taxaw rek naan sénégalais yi dañu indiscipliné sénégalais yi indiscipliné wuñ de
dañu ñàkk njiit yu mat njiit. kon Abdou Karim Sall moom bu amoon tuuti jom ak kersa comme que ki ñu dénk réew mi moom ki ñu ne mooy suñu président amul benn caractère ci jël responsabilité ci mbir mi moom Abdou Karim Sall dafa waroon am grandeur démissionné ndax moom mooy ministre bi ñu dénk wàllum environnement moo waroon sàmm alam gi ak lépp loo xamante ni daf koy dundal kooku tey moo dem ba menacer suñu environnement nekk benn criminel boo xamante ni amul kersa amul lu muy jomb kon kii méritowul nekk ministre ci biir réew mi kii dañoo war a tegg ndombal tànkam comme que amul jomu démissionné ndax danger la ci suñu nekkin ak li ñu wër ñu mel ni moom nguur daf leen di dofloo pouvoir tax na ñu foog ni ñoo moom réew mi lu leen neex ñu def te lii lépp li ñu ko yóbbee mooy du ñu teg l'homme qu'il faut à la place qu'il faut maanaam ku ci nekk li nga moom li nga mën li nga maîtriser ñu daldi lay natt ci jikko xool yow ba xam gor nga doo baaroo la xool yow ba xam bëgg nga réew mi yooyu yëpp duñ ko natt duñ ko xool dañuy jël benn waay gu jugee fële xamul dara ci wàllum environnement amul éthique amul déontologie amul dara lu mu gëm ñu jël ko jox ko benn poste boo xamante nii tey daf koy jël bëgg koo def moomeel mooy ñu mel ni Abdou Karim Sall tey moo waral doxalinam ak ñàkk wormaam kon lii nii na ko bépp sénégalais ñaawlu xam ni gars yi yematuñ ci sàcc xaalis ak suuf mais mala yi ne ci àll bi sax bàyyiwuñu leen te ñun jàpp na ni dundu mala yooyu noonu tey ñuy toroxal di leen rey ngir décorer seeni ferme dundu mala yooyu noonu ñoo ñu ëppal njariñ tey seeni bos ndax mala yi lu mën di doon bokk nañ ci liy tax ñu mën a am écosystème bu baax àll bi daal di natt ñu am dund gu mucc ayib kon lii na ko ñëpp ñaawlu xam ni li Abdou Karim Sall def crime la waa ji criminel la kii méritowul yor ndombal tànk ci biir réew mi kon jàngat bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf